moo tax am nañ sañ-sañ wax ne aye yow Sonko nangu naa la Sonko nangu naa la Sonko nangu naa la aye yow Sonko nangu naa la Sonko nangu naa la Sonko nangu naa la aye yow Sonko nangu naa la Sonko nangu naa la Sonko nangu naa la mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant di am mbégte bu rëy a rëy nekk fii tey ak yéen di rafetlu teewaay bi di gërëm suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jiite Pastef Espagne bu ma limee Fodé Mané ak Elimane Thiaw defe naa lim naa ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci bureau Pastef Espagne di gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu dalal tey muy suñu mbokk Aragon suñu mbokk Saragosse bu ma si limee suñu mbokk jaaji mi toog fii defe naa ne que lim naa gërëm naa sant naa ñëpp ñi nga xam ne bokk nañ ci bureau Pastef bu Aragon bu Saragosse ak ñëpp ñi nga xam ne bokk nañ ci Pastef mais surtout di gërëm mboolem sénégalais yi fi nekk ndaxte sénégalais yi ñoo ma fi gën a indi donc xëy na ñu ngi ko jaarale yàlla mu ngi ko jaarale ci Pastef Espagne waaw bokk naa ak yéen naxaat ci ne xëy na bëggoon nañu yendu fii ak yéen waxtaan bi gën a yaatu ndaxte xam naa ne am na ñu bëri ñoo xam ne bëggoon nañ jël kàddu xëy na duñu mën a jël kàddu man tamit li ma bëggoon wax yëpp li ma bëggoon leeral yëpp wala li ma bëggoon tontu yëpp xëy na waxtu bi tamit duñu ko may waaye xëy na dañoo amoon bor boo xam ne Pastef Espagne ak man ñoo ko amaloon province bu Aragon ñoo ko amaloon waa Saragosse xam ngeen ne ay bés yële passé mot na weer ñëwoon naa fii Espagne nekkoon ci Barcelone après ma dem fële Madrid bi ñuy jógee Barcelone waa Saragosse ne foog ñu wàcc Saragosse balaa ñoo dem Madrid sinon di dem arrêté train bi bon mu nekkoon expression wu bëgg-bëgg bu am solo ci ñu wàcc fii waaye comme dañoo amoon programme te moo ñu tënkoon moo tax jamono jële passé mënuñu woon wàcc fii ci Saragosse ñu leen ci baalu yàlla def ñu amaat jot ak Fodé ak bureau Pastef Espagne yëpp ñu ne baax na ñu ñëwaat fii ci Espagne moo tax ñu am programme boo xam ne bi ci njëkk dañoo ne Saragosse yi ñu njëkk ñëw balaa ñoo dem Bilbao Tenerife Las Palmas Valence ak República de Mar kon jërë ngeen jëf ci accueil bi jërë ngeen jëf ci kàddu encouragement dama jàpp ne li ngeen ci wax yëpp da ngeen ma yokkal sas rek ma gën a am tiitange ci sas bi nga xam ne tegu na ci suñuy lof ci sas bi nga xam ne tegu na ci kaw Pastef ak sama kaw man ñi alors xaw ma fan lay commencé xaw ma fan lay terminé démb ci suba maa ngi egg si Paris jógee Afrique du Sud yaa ngi di wax Espagne waaye boo demee Afrique du Sud ñi nga xam ne ci Afrique la bokk di ngeen xam ne doole yemul di ngeen xam ne Sénégal réew la Afrique du Sud réew la waaye dafa mel ni dafa am ay réew am ay et cetera te ñun Sénégal Macky Sall daf ñu boole ci et cetera bu ñuy lim réew yi di leen dégg ñu lim Afrique du Sud mais suñu njiit yi jiital si président Macky Sall ñun Sénégal daf ñu boole ci et cetera yi balay Afrique du Sud ma demoon Maroc wàcc Marrakech dem fa ndaje dem Casablanca après dem Rabat
mais Maroc sax boo fa demee waxuma Espagne Maroc sax boo fa demee di nga xam ne Sénégal ak Maroc yamul Sénégal ak Maroc bokkul tali yi nu mu setee mba doo gis mbali di traîner Maroc mi nga xam ne désert la xam nga fii sax mun nga ne fii day neige mun nga ne fii France day neige neige bi bu seeyee ndox bi walangaan fépp ñax yeeg garab yi sax waaye Maroc li ëpp ci Maroc désert la li ëpp ci Maroc désert la da ngay jóge Marrakech dem Casablanca jóge Casablanca dem Rabat mais ay garab ngay gis fu nekk même ci désert bi da nga fay fekk ay garab mais ñun comme ñi ànd ak Macky Sall ak moom dañoo bëgg suufu almer sax dañ koy jël suufu jardin public ñu jël dañuy tracé quartier ñu ne fii place football la pour ndaw yi place basket la fii place almer la fii place jumaa la ñu tabax kër ñu dem ba ci biir ñu ne fuuf jël lii mooy lu njëkk Afrique du Sud dafa am lu bari loo xam ne boo xoolee Afrique du Sud ak jaar-jaaram da ngay gis nu mu xawee niroo ak ñun suñu jaar-jaar Afrique du Sud dafa amoon jamono joo xam ne waa ANC dañ leen doon tëj ay junni ak ay junni ñu tëj leen kaso Sénégal patriote yi ñu ngi leen di tëj ay junni ak ay junni jamono ji ñu toll ñu ngi toll ci exactement 1012 détenus politiques 1000 bu fekkee tey démb ak barki démb jàppuñu yeneen patriote ñaari fan ñetti fan ci ginnaaw ñu ngi tolloon Sénégal ci 1012 détenus politiques waaye mënuñu wax ne Sénégal 2023 1012 détenus politiques moo fa amoon da ngay compter 1er janvier 2023 ba tey ñaata la ñu jàpp ñaata la ñu bàyyi ñaata la ñu jàpp ñaata la ñu bàyyi loolu yëpp moo lay permettre nga xam ñaata détenus politiques moo amoon 2023 ci Sénégal moo tax ma ne ay junni ak ay junni jàpp nañ leen Sénégal Afrique du Sud dafa amoon benn leader bi ñu woowee Nelson Mandela ñu jàpp ko tëj ko 27 ans kaso mu am jamono ji benn leader chef de l'opposition politique chef du plus grand parti politique du Sénégal opposition comme pouvoir ñu fas ñu jaay doole parti wam tëj ko Afrique du Sud dafa amoon benn parti daanaka front la parce que dafa ëmboon COSATU muy syndicat bu gën a mag ci Afrique du Sud ëmb parti communiste bu Afrique du Sud ak beneen ñetteelu mbootaay loolu moo nekkoon ANC muy xeex nit yu ñuul yi di xeex ANC ñu tas ko déclaré ko parti terroriste jamono ji Pastef ak Ousmane Sonko dañ leen déclaré ne leen ay salafiste ngeen ay terroriste ngeen Mandela toog 27 ans kaso Ousmane Sonko mu ngi ci biir kaso foofu la similitude yi yam Mandela def 27 ans nekk prison Ousmane Sonko du def 27 ans du def 27 mois de février 2024 Inch'Allah dinañ ko fal 5e président du Sénégal lu tax may fàttali loolu c'est pour que yaakaar bañ a tas yaakaar xaajagul bay tas yaakaar commencé gul bay tas ci ne Inch'Allah ñun bu ñu wëyee di def lu ñu war a def Ousmane Sonko mooy doon 5e président du Sénégal Erdogan dañoo tas parti wam dugal ko kaso ñu teg ci ay at ñu nekk président ñun Ousmane Sonko du ñu nangu mu toog at kaso février bi Inch'Allah dinañ ko def 5e président donc yaakaar commencé gul bay tas mbokk yi xaajagul bay tas commencé gul bay tas dëgg la nag démb ak barki démb gis nañ li nga xam ne président Macky Sall mu ngi koy defloo ministre de l'intérieur bu bees bi mu tudd Sidiki Kaba di ko defloo directeur général des élections muy Thiendella Fall ñaari fan démb ak barki démb ñu ne ñoo lànk du ñu exécuter une décision de justice du ñu jox ay fiche de parrainage Ousmane Sonko dama bëgg ngeen jàpp ne Ousmane Sonko ak Pastef benn la wala ñaar on gagne ou on gagne
même le fait que ñu ne ñoo lànk duñ ñu jox suñu fiche de parrainage ba tey mais duñu exécuter ndogalu yoon Ousmane Sonko gagne Pastef gagne ndaxte day wan Sénégalais yi quelle est la véritable nature de cet État et que effectivement c'est un État voyou, c'est un État bandit, c'est un État terroriste, c'est un État délinquant. Et que day gën a dëggal lu tax ñu war a jëlee fii président Macky Sall lu tax ñu war fi jëlee APR lu tax ñu war fi gën a jëlee Benno Bokk Yaakaar ñoom seen taxawaay dañoo waroon am taxawaay boo xam ne dañuy rëccaloo Sénégalais yi seen gis-gis dañuy am taxawaay boo xam ne dañuy wan Sénégalais yi ne non li ngeen jàpp ci ñun du loolu li ngeen foog ci ñun du loolu te jëf mooy nattukaayu dëgg xool leen suñu jëf yi waaye ñoom ci leneen la ñu nekk li ngeen wax ci ñun dëgg la bés bu nekk dinañ leen wan lu ko gën a yées li ngeen jàpp ci ñun dëgg la bés bu nekk dinañ leen wan ci suñu jëfin lu gën a yées dinañ leen wan ne vous avez raison de bëgg ñu fi jëlee foofu la ñu toll tey moo tax dama ne amul benn découragement léegi nag nañu déglu président Ousmane Sonko nañu déglu la direction du parti mbir mi lu mu ñàng lu mu métti dañ jàpp ñaar benn bi ñoom ñoo ñu gën a sonn ñoo ñu gën a jaaxle ñoo ñu gën a jox bëgg faluwaat bëgg gagné élection te defoo dara lu tax nga gagné lebaloo askan wi dara lu tax askan wi war la fay 25 février 2024 mu votel la defoo dara di ko jàpp di ko boom di ko toroxal dama ne koo xam ne day boom patron ndaxte askanu Sénégal mooy patron Macky Sall koo xam ne day boom patron di ko torturer di ko toroxal di ko gaañ ba ñenn ñi dañoo handicapé à vie xam nga dañuy naan prisonnier politique yi nañu xeex pour génne leen waaye est-ce que xam ngeen ne am na ay dizaines de Sénégalais yoo xam ne ba tey jii nii Pastef moo leen yore mën na lu ñu seen bopp presque dara lu dul tourner seen bopp ndaxte dañ leen gaañ dañ leen fetal ba ñu am hémiplégie am paraplégie mën na lu ñu seen bopp dara te ginnaaw yàlla yéen a tax parce que yore leen ba tey moo tax ñu leen di gërëm di leen di sant mbir mi du gi jërëjëf mbir mi mooy patriote jërëjëf ay budul woon yéen patriote jërëjëf moo tax tamit bu leen bàyyi seen loxo ndaxte li ngeen di joxe bokk na ci li nga xam ne mooy may Pastef muy jàppale ñi nga xam ne ñooy ñi gaañ mooy mbokk ñi nga xam ne ñoo nekk biir kaso bi ñuy def les chemins de la libération balaa ma fay jóge da ngay dem si njabootu ñi nga xam ne mooy détenu politique yi ñu naan la lii mësuñu ko gis ndaxte bu ñu demee kaso yóbbul suñu ay mbokk yi ñu jàpp teg leen ay tuuma yu teguwul ci yoon ñu dem yóbbu leen añ dañ fay fekk waa Pastef yóbbu añ képp kuy prisonnier politique ci biir kaso bi bu tabaski jotee Pastef ñëw li mu mën mu jox ñu ko ñun njaboot yi donte am nañ suñu liggéey am nañ suñu xëy am nañ suñu gont fu mu nekk nii gis ngeen programme bi ñun ñëpp nañ ci jàpp muy utum fourniture scolaire pour ndaw yi pour doom yi rawatina doomu ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw de manière arbitraire lii moo tiital président Macky Sall ndaxte parti bu am taxawaay bi musuñu ko gis dégg ngeen docteur Niang bu suma assistance ne mais ñuy jaar suma assistance waaye ñu jaar hôpital yëpp yu nekk Sénégal même bokkuloo Pastef dañu la gaañ ci manifestation Pastef moo la yore ci liñ la gaañee ci sa garab ak suivi bi ak ñoom seen bu ko jaree mu utal la chaise roulante bu ko jaree mu jëlee la xawma Kaolack wala jëlee la xawma ban bërëb ci Sénégal fi ñu la gaañee dugal la ci avion indi la Dakar ñu boole la ak ay spécialiste loué ay kër biir Dakar dajale fa ñi nga xam ne dañ leen gaañ yu métti ñu faj leen donc ñoom ñoo ñu gën a jaaxle ñoom ñoo ñu gën a jom ndaxte bu dee ba tey jii nii ñu ngi lànk ba tëdd ci suuf ne du ñu jox fiche président Ousmane Sonko leen rek lay tekki mooy ba tey jii nii
président Ousmane Sonko gagne au premier tour et avant midi. Avant midi. Donc amul xadi amul dellu ginnaaw amul découragé bu fi kenn découragé te nañu déglu président Ousmane Sonko ak parti lu tax may insister waat ci loolu moo di ne nañu moytu def loo xam ne day yokk ci lu ko jarul ci lu jotagul limu ñi nga xam ne ñooy dem kaso ça ne sert à rien nañu déglu parti bi ak président Ousmane Sonko ñaanu ko yàlla président Ousmane Sonko ñaanu ko yàlla li ñu bëgg mooy jël bopp réew mi fal président Ousmane Sonko février 2024 pacifiquement waaye nag am naa tiitaange comme yéen damay posé wu ay questions comme yéen ndaxte waa ji dafa am lu mu waxoon celui qui empêche une révolution pacifique d'advenir nous pousse à une révolution violente te ñaanuñu ko yàlla moo tax ñuy lancer un appel à Macky Sall ñuy lancer un appel à son candidat Amadou Ba ci ne bu ñu provoquer patriotes yi nañu bàyyi seen provocation yi bu dee bëgguñu bëri février 2024 ndaxte xam nañ ne ñàkk nañ ba pare ba tax ñu ñuy ruux di ñu ruube di ñu provoquer ngir suñu xol fees te xol bu fees tuuru te bu tuuree jur musiba ñu ngi leen di lancer un appel nañ ko bàyyi ñu itam en attendant que ñuy déglu la direction du parti ak président Ousmane Sonko nañu jiital xel ndaxte kat buñ lay gasal kam di la bëgg piéger nga daanu si waaw dina xaw a doy waar donc ñun itam nañu jiital xel te bañ a jiital xol mbokk yi sànq Fodé da doon wax ne moom ak ñeneen ñu ko doon wax junj ko mooy patriote mbokk yi ñu ngi jégalu xam nañ ne ñëpp bëgg nañ dugg ñi mën a dugg nañu dugg bu ñuy toog ci suuf ci escalier. waxoon nañ ko mu leer na ñëpp avancé tuuti kenn taxaw nii. voilà su ko defee ñin ñi couloir bi tam nit ñi mën nañ ci taxaw. ci jàmm ak salaam amul benn problème mbir mi lenn rek lay tekki li ma gis Saragosse moom laa gisoon Barcelone moom laa gis Madrid moom laa gis Marseille Lyon Paris moom laa gis Casablanca moom laa gis Stockholm Luxembourg moom laa gis Afrique australe ay nit def 1200 kilomètres biir Afrique du Sud pour ndaje yu mel nii lenn rek lay wone mooy patriote yi dañoo déterminé dañoo motivé dañoo xër ci projet bi ak ki nga xam ne moo nar a nekk suñu président muy Ousmane Sonko tàccuwaat la xel dañuy naan bu ñu gisee lii xew fan yi passé waxtu yi passé bokk na ci li ñu war a soppi Sénégal mooy am taxawaay boo xam ne ak président Ousmane Sonko président du Sénégal incha allah dañuy jiital lu ñuy woowee le Sénégalais inconnu jiital li nga xam ne mooy le Sénégalais inconnu maanaam am politique yoo xam ne Sénégalais bi nga xam ne xamul président de la République nekkul mbokk président de la République xamul kenn ci njiitu Pastef xamul ministre bi xamul député xamul maire amul benn mbokk justice li nga xam ne mooy sañ-sañam ci Sénégal li nga xam ne mooy àqam ak yelleefam ci Sénégal mu jot ko loolu bokk na ci projet yu gën a am solo li nga xam ne de manière immédiate de manière urgente il faut ñu delloo réewu Sénégal ñu delloo ko askanu Sénégal ñu delloo ko citoyen yépp amatul ay man mbokk président la amatul ay dooma boole ak ki nekk ci boppu Pastef ngir ma jot lii amatul ay dooma boole juge bi dooma boole xawma mais pour dem kaso sax fi ñu toll Sénégal mooy ndax xam nga directeur kaso bi pour ma am lal bu baax pour ma am néeg bu baax xawma ndax yaa ngi may dégg saa yi buñ may jàpp man dugal ma kaso da ngay dégg est-ce que xamu leen xawma directeur xawma wala man maa ngi nii junni yi ñu jàpp kaso da ngay dégg mbokk yi naan est-ce que xamu leen directeur kaso bi ngir mu dugal sama doom ci néeg bu baax
mu am lal bu baax ragal naa ni fi ñu nar a mujj mooy est-ce que xamoo ki jiite Almer Sénégal ngir mu am place bu baax foofu la ñu jëm Sénégal moo tax suñu projet bi nañ ko jàpp ba mu dëgër ndaxte li président Ousmane Sonko waxoon muy visionnaire 2019 li ñëpp bokk jot na ñëpp jot donc loolu mooy ñu jiital le Sénégalais inconnu ñu fullal le Sénégalais inconnu kenn dootul natt état du Sénégal ci ni muy doxalee ak borom barke yi wala borom tur yi ñu ngi natt état du Sénégal ci ni muy doxalee ak ñi nga xam ne kenn xamu leen ak ñi nga xam ne amuñu mbokk fenn ci état amuñu mbokk fenn ci justice seen àq ak yelleef dara bañ cee jóge donc lii bokk na ci li nga xam ne moom la ñu war a jiital moom la ñu war a dooleel mbokk yi lii nekk fii Espagne waaw jub moo ko tabax lii nekk fii Espagne bokk na ci suñu ñàkk ak suñu deret ñun africain moo ko tabax aussi waaye bu ngeen déggee ñuy wax loolu du sax pour ngañ tubaab bi ndaxte amuñu jot ngañ tubaab bi moo xam Espagne moo xam Union européenne moo xam France suñu bopp la ñuy ngañ ci ne dafa doy ñu am njiit yoo xam ne au lieu ñu nekk surga askanu Sénégal au lieu ñu nekk surga Afrique ñuy nekk surga tubaab yi nekk surga Union européenne loolu moo war a jeex loolu mooy projet Ousmane Sonko loolu mooy projet Pastef dama ko wax démb Fodé dama wàcc démb 23h minuit moins dama wàcc démb minuit moins le quart aéroport bu Barcelone jóge Paris ci bus bi diggante avion bi ak fi may dugg ci aéroport ci bus bi ma seen ci aéroport bi d'accord 100 lu ëpp téeméer ci ay nit yu ñuul mais dama ko gis rek sama fitness nit yu ñuul yoo xam ne dañoo dajaloo ma xam ne ñii duñu ay voyageurs comme man ma leen di seen ñu nekk ay nit yu ñuul ñuy gën a niroog sénégalais li may gën di jege ñuy gën a niroog sénégalais bi ma leen jegewee ñu si rek ma xam ne ñi ay sénégalais lañu parce que xam nañu dañoo def 10 jours fukki fan ci ndox bi Tenerife lañ leen jëlee indi leen foofu di leen di tasaare Barcelone dëgg la am naa ci boy Barcelone démb ci guddi tuuti ma jël sama passeport ne est-ce que du ma ko daggati jox ku nekk benn wàll maa ngi naan waaw naka nga mënee nekk ministre nekk président nga am passeport diplomatique ñu lay fay 2 millions 3 millions 4 millions ñu naan déet nga am 8 milliards de fonds politiques président de la république ñu lay fayal sax koo xam ne moo lay téyel sa sac yow président de la république nga am police armée gendarmerie suñu budget yëpp nee nañ xaw ma 7000 milliards de budget ren say doom say ndaw di daw nii di gàddaay nii di jël gaal gi lu ëpp téeméeru Sénégalais mais courant du taxaw ñu taxaw xaw ma lu may def j'étais sans voix j'étais impuissant j'étais désemparé ci laa gën a gëm ne fi ñu jàpp foofu la Ousmane Sonko cinquième président. merci beaucoup Guy Marius Sagna merci beaucoup Guy kontaan nañ ci yow donc deuxième partie bi su ko defee nga continuer ko donc pause la rek pour mu noppalu naan benn bidon ndox su ko defee après mu continuer. Ousmane Sonko cinquième président bi ma gisee démb mbir mi maa ngi bàyyi xaaral chef may mu ma daanal bi ma gisee démb mbir mi ci laa gën a gëm ne lii ñu jàpp foofu la fekk ñu ngi continuer di signer ay accord de pêche ak Union européenne suñu jën yëpp ñu manque ko indi ko ñoom seen usine dugal ko ñoom seen usine muy créer ay emploi seen biir réew seen ndaw di ci liggéey maanaam ñun suñu jën mënuñu sax signer ay accord ak tubaab yi naan leen même bu ngeen nappee suñu géej ci Dakar ci Kayar lay wàcc ci ay usines yu nekk Sénégal ngir mu am emploi mu créer ay emploi Sénégal loolu sax ñun mënuñu ko créer mënuñu ko xalaat yolom signature muy Macky Sall luñ ko jox mu signé lu ko tubaab yi jox mu signé bay sànq suñu ndaw yi
mënuñu sax signé loo xam ne d'accord napp leen mais Dakar lañ koy traité Sénégal lañ koy transformé mu créer emploi ndaxte boo jëlee sa jën yóbbu ko Russie yóbbu ko xawma Japon yóbbu ko Chine bateau Union européenne yi jël ko yaa ngi créé ay emploi foofu yaa ngi jël say emploi yóbbu ko foofu loolu moo tax ndaw yi di gàddaay loolu moo tax ndaw yi di jël désert du Sahara Nicaragua mer Méditerranée océan Atlantique mbokk yi suñu jàpp foofu la de avoir la nostalgie de quelque chose que nous n'avons pas connu Sénégal bi ñu xamul Sénégal bi ñu bëgg ñu namm ko moom la ñu gis ci Pastef moom la ñu gis ci Ousmane Sonko projet buy libérer Sénégal buy libérer Afrique. ku ne xam na ni yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax